أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلامان على رسول الله وما والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi di ànd ak ñun ci nafarante téereb sëriñ bi nga xam ne mu ngi ko jëmale ci tawxid muy faydul ganiyil mughni ñooy dellu si di ànd ak yéen ci suñu bindu fukk ak ñeent ci téere bi ñu taxawoon ci ab diir bu xaw a gudd nag lépp ngir yittee jamono ji waaye ci ngëneelul suñ boroom rek ñu fas yéene dellu si waat àndaat ci ñu toll woon ci sëriñ bi di leerale wàllu dogal ab dogal noonu la ko wolof di tuddee waaye leeraloon nañ ko ca ndoorte la ne ñaari baat yooyu bu ci nekk daa am lu muy firi ak lu muy wund nga xam ne xadar moom mooy la ñu natt da nga xam ne moom la suñu boroom nattale ne mbir mi mën naa deme nii waaye nag mën na naa ñàkk deme lay mujj nag résultat ba lay mujj a génn mooy alqada li ñu atte ne pay ba lii la atte waaw lii nag mooy am moom la yàlla atte loolay alqada kon ñu ràññee ñaar yooyu bu baax a baax donte wolof yépp day wax ab dogal rek ab dogal kon sëriñ bi di wax ne ci bayitu téeméer ak ñaar fa lañ yemoon ci lañ war a tàmbalee tey jii sëriñ bi ne yahdi allazi suñ borom de yahdi allazi yus'iduhu bi fadlihi yaxzulu man kafarahu bi adlihi waaw mel ni ci wàllum tawxidul takallum dañuy faral di laaj ya nga xam ne mën nañ caa am ay tegtal ay dalil ñu indi ko ndax day mel ni dana am ñuy xalaat ci wala ñuy laaj wala ñuy werante ci lan moo tax suñ boroom comme mooy dogal lan moo tax muy mbugal ñii di dugal ñi àjjana te mu mënoon a dugal ñépp fa gën muy àjjana waaw loolu nag la bayit wii di leeral ak i ci topp mu ne yahdi allazi suñ boroom day gindi ka nga xam ne yus'iduhu dana ko texeel te suñ boroom namm ak texeem da koy gindi bi fadlihi ci ngëneelam du lu war ci moom waaye ngëneelam la koy gindee waaw ci la koy dugale àjjana tam yaxzulu dana gàcceel dana toroxal man kafarahu ku ko weddi moom suñ boroom bi adlihi ci maanaam ak maandoom ci maandoom kon suñ boroom ku maandu ci say mbir rek àtte la ci maandoom xal set na nga texee di waaye ku mu maanaam gindi ci ngëneelam kooka nag mooy aji texe waaw suñ boroom nag daa defal nit xel inna hadaynaahu najdayn waaw gindi ko maanaam ñaari yoon yi yoonu baax ak yoonu safaan waaw jox kom xel mooy tànn léegi nag fu mu tànn awale fa yàlla jëflanteek moom foofee waaw bi fadlihi nee na ci ngëneel suñu boroom yudxilu man shaa al jinaan ci lay dugale ku ko soob àjjana bayit woowu day leeral li jiitu rek wala yazaalu te du dañ moom suñu boroom wala yazaalu te du dañ moom kookee nga xam ne moom la suñu boroom dugal àjjana xaalidan di fa sax wa zamtinaan di boroomi xéewal kon suñ boroom na muy gindee ku ko soob ci ngëneelam di toroxal ka ko weddi moom suñ boroom ci maandoom noonee ci ngëneel la ca lay dugale àjjana ku ko soob waaw ba tey ci ngëneel la rek waaw def ko mu sax fa di aji xéewalu ci xéewal yu màgg yooyu fa nekk yudxilu fi niiraani man shaa za nakal mu ne suñ boroom yudxilu fi niiraani dana dugal safara man shaa ku ko soob za nakal muy boroom ak mbugal waaw muy ku ñuy mbugal ci tooñ ya mu tooñ duna lazi alayhi daama zattikal waaw lu dut ka nga xam ne nag duna lazi lu dut ka nga xam ne daama sax na zattikaalin di boroomu wakiirlu alayhi ca moom suñ boroom waaw
kay aji wàkkiirlu ci suñ borom sax ca kooku moom suñ borom du ko mbugal du ko dugal safara waaw kon gis nga toujours rek nga neelug yàlla gi ak maandoom nga day feeñ waaw day feeñ sëriñ bi di wax ne fa kullu xalqin mépp mbindeef lillazi qad xuliqa muyassarun mépp mbindeef de muyassarun ku ñu yombalal la lillazi ñeel la nga xam ne qad xuliqa moo taxoon ñu bind ko waaw subhaana baaqin atlaqa mu ne tudd naa màggug aji des ja nga xam ne maanaam boyal na kon maanaam suñ borom de daa noppi ci lépp maanaam képp koo xam ne maanaam àjjana moom ak def lu baax ca la suñ borom bind ca nattale ba ne ca ngay jaar kooka moom day yomb ci yow lool nga def lu baax dugg àjjana ku jaar ca safaan ba itam la taxoon ñu bind ko ca nattale ba loola itam loola day yomb ci moom mu daal di ko def dem fa nga xam ne fa la war a dem ci maandoog suñu borom loolu nag ab xadis la bu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la nit ku nekk la tax ñu bind ko day yomb ca moom mu ne ca jëf ko waaw day neex ci moom lool kon daal mu ngi noonu sëriñ bi ne yutliqu dana boyal moom suñ borom za saadatin boromuk texe lil xayri ci yiw suñ borom ku amuk texe rek nara texe ca la mu waxoon ci bayru njëkk wi bi fadlihi yudxilu bi fadlihi yahdi alladi yusalihu bi fadlihi loolu mu ñëwaat nii rek mu ne yutliqu dana boyal lil xayri ci aw yiw mu ne ci aw yiw rek za saadatin képp kuy boromuk texe waaw fii abadin ba faw rek waaw nga xam ne doo mën a def sax ab safaan mu ne wa ak saxu ki wuteeg boromuk texe nag mooy boromuk texe di li dayri mu boyal ko ci maanaam lu bon rek mu ne ca kon yal nañu yàlla boyal ci lu baax rek waaw sëriñ bi ne wa jaal min al muhaali yow mii di jàng téere bi wa jaal defal waaw min al muhaali daa bëgg rek ne la maanaam lu jomb la waaw defal muy lu jomb lan ci an yaqaa mu taxaw mu am mu xew fii mulkil karim ci nguurug suñ borom mi di aji tedd zilataaya kay borom maya al mus'ifi kay aji dimbalee maa laa yuridu lu mu bëggul waaw nee na lu suñ borom bëggul mu am ci nguur gi loolu de xamal ne lu jomb la loolu moom du lu mën a nekk waaw suñ borom lu mu am rek lu mu bëgg rek mooy am ci nguuram gi waaw naka noonu itam lu jomb la aw ginaa wala maanaam doyloo siwaahu maanaam kudut suñ borom anhu ci moom maanaam kudut suñu borom ne man de suñu borom soxlawuma ko maanaam soxlawuma yàlla loolu moom xamal ne lu jomb la moom itam képp kudul suñu borom rek soxlaal nga ko waaw anhu taala walif moom mu kawe moomee faaza man yahwaahu ay waay ku ko sopp rek ku ko bëgg rek de texe na ku bëgg suñu borom de texe na texe bu dul jeex saadatan la shaqawata ba'daha abadan kon lu jomb la ci nguurug suñu borom gi lenn li fi am loo xam ne nii maanaam du lum nam wala kenn di ne ci nguur gi ba noppi du soxlawoo suñu borom loolu moom maanaam day dàqonteeg dëgg sax maanaam nekk suñu borom di borom bi nga xam ne moom la jaamu ko di jëriñ ñàkk koo jaamu di lor ki nga xam ne moom mooy jaam bi loolu wax na ko ci yeneen i barab ni ki tazawudu shubbaan bu ma juumul ndax mu nga tey wax ne ba muy firi laa ilaha illa allah mu ne tafsiru laa ilaha illa allahu laa zaaginan an kulli ma siwaahu illa al ilahu alwaxidu alqahaaru alqaadiru alfaalu ma yaxtaaru walam yakun min kulli gayrin walam yakun man kullu gayrihi iftaqar ilayhi illa allahu xaaliqul bashar mu ne loolu daal mooy laa ilaha illa allah mooy rek maanaam amul kenn koo xam ne doyloo na wëlif moom ku dul suñ boroom may yàlla di kenn di aji not lépp di boroom dogal ba nga xam ne mooy dogal lépp
di def lépp loo xam ne moo ko soob waaw te maanaam kenn amut ci maanaam woy am ñi lu dul ne soxla woo nga koo kee kon laa ilaha illallah mu ngi noonu soxlaalut kenn te ñëpp a ko soxlaa loolu mooy laa ilaha illallah muy aji bindee fii waaw kon yàlla nañu tànnal lu baax tànnal ñu yoon wu baax wa boole ñu ci ñuy dem àjjana yombalal ñu itam ñu jaamu ko waaw ci barkeeb sëriñ bi jërë ngeen jëf